Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo. xam ngeen ne ñu ngi ci suñu fan yi nga xam ne mooy journée yi doon def lu jiitu bi seen jumaay Masaalikul Jinaan tàmbalee ko altine ubbi ko ba tey jii di àllarba ñu fas yéene itam suba incha allah ci la journée yi di jeex. tey nag di àllarba xam ngeen ne dañ ko jagleel kilifa bu mag di Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké mi nga xam ne mooy ñi njëkk a nekk xalifa ci sëti Cheikh Xadim yi toog ci xilaafa gi yàgg lool waaye nag li fi toog barkeel na lool jëm fi jëm yu am solo wane fi ay yéene yu mu am yoo xam ne ñëpp teg nañ ci seen bët xam nga ni moom ci boppam mooy ki tegoon première pierre jumaa ji mooy ki tegoon première pierre nekk fi ab diir su borom jëlee ko fi yàlla ko yàlla dolli leer bis bi naan lañ ko jagleel muy am solo di jëmm ju baax nga xam ne tey jumaa ji ñu ubbi moom màndargal sax la ci moom ndax doonoon nañ nit koo xam ne jëmm joo xam ne musta ci li ma xam te fekk ko li manqué jumaa bariwul jumaa yi Tuubaa lim ci manqué lu néew léegam bari na saa bu ko manqué rek dafa dem mag ñaari saa bu manqué ñaari jumaa rek dafa dem mag da tàmbale nag ci biñ ubbee jumaa yi Tuubaa muy ànd ak waay juróom di ko indi ba ci jamono Sëñ Abdul Xaadir ba ci mboolem ñi fi mas a nekk ilimaan ñëpp bu ci ne mujj na mu ci buntu jumaa ji lay taxaw di la teeru xanaa bu ñu demee ba nekk xalifa rek la ko bàyyi te sax ci fan yu njëkk yi mel na ni doon na ko bëgg a def kon kooku bu ñu ko tuddee bis bi yeewu ndax ku fonk ajuma la ku fonk bisu ajuma la ku fonk aj màkk la ñaar yooyu ay màndargaam lañ yoo xam ne ñëpp xam nañ ko ci moom ku fonk ay kilifaam la ndax boolem lu mu doon defal waajuram ñu fi jógee taxul mu bàyyi ñi fi doon ay kilifaam dafa continuer di leen ko defal ba ni mu nekkee Sëriñ Tuubaa moom ci boppam kon yàlla na ko yàlla dolli leer yaakaar naa ne Sëriñ Moustapha ak njabootam gépp moom bi nekk xalifaam tey ñi ngi ñëw ci kanam tuuti dañoo bëgg nag bala ñu egg si ñu tàmbali liggéey bi ba nga xam ne danañ sori bala ñoo egg si kon ñu ngi ñaan mbooloo mi yëpp ñu gën a takkuwaat gën a góorgóorluwaat bu baax ñu ngi leen di sant gis nañu fan yi mobilisation bi ngeen def surtout nag démb mobilisation boo xam ne wax dëgg yàlla
bariwul luñ koy gis ndax xam ngeen ne baas bi ay junni ñoo ci ne te fees na ba nit ñi toog ci suuf ñii taxaw amuñu fu ñu toog te baas bi ñaare bariwul fu ñu koy def kon loolu ci seen taxawaay la ci seen fonk Seexul Xadim la fonk lépp loo xam ne dafa aju ci moom fonk Seexul Xadim fonk lu aju ci moom toogaay bi li muy metti feeñalu leen dañuy nekk fii ak yéen ba waxtu bu guddi lool te xam nañ Ndakaaru ni mu demee ñi dëkkuwaay yi sore ñi transport bi mettee loolu lépp teewul ngeen di teew bis bu nekk ci bis bu njëkk ba ci bis bu xam ngeen bis bu njëkk ba ku ne rek amoon na xalaat ndax bisu altine fii ci Ndakaaru nga def ouverture ci suba loolu te Ndakaaru ñu xëyee ku ne am nga foo jëm loolu ci lañ sunu xel dale woon ndax foogoon nañ ne mënoon naa bañ a demee noonu ndax dëkk bi ni mu demee ak ni muy doxe waaye ca ngeen tàmbalee seen pëstéef di ko doxal su tey Sëñ Tuubaa bi tax ngeen di ko def yal na yàlla fay leen ci jëf yu rafet yooyu nga xam ne moom leen doon kon tey xam ngeen ne Sëñ Ñaŋ wax na leen li nga xam ne ni la programme bi di demee noonu itam ni lay demee incha allah kon ni ngi leen di ñaan ngeen gën a takkuwaat bu baax gën a déglu bu baax jëriñu ndax thème yi ñu andi tey am solo la yu am solo la yoo xam ne mat naa bàyyi xel lool lu dañ nag di sant xalifa bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko sant bu baax a baax tey ñaan yàlla nit ñëpp ñaanal ko ñaan dafa am solo amul kenn ci àdduna ku weesu ñaan koo xam ne darajaam ci yàlla egg na ci kenn ko ñaanal amul bu amoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay doon te allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ak ñaan la ñaan kon ku weesoo ñaan amul tey nee na na ngeen ma ñaanal nangam loolu wax na ko kon loolu ñaan kenn du ko weesu ndax Sëñ Tuubaa ne isi duaa yanfau maytan fi lqubur wa yanfau lxayya wa yujibu l ujur ñaan day jëriñ ki dund di jëriñ ki faatu ñoom ñaar ñëpp ku ci ne ñaan dana la jëriñ kon xalifa bi na taalibe yëpp di ko ñaanal ndax taalibe ak ñaanam sax dafa am solo ndax yéene ji am ci sëriñ bi moom la suñu borom di xool yéene ji am ci kilifa gi ak li mu ko yéene nga xam ne lu mu dund xeeb na ko lu mu tedd xeeb na ko lu mu wér xeeb na ko kooku ñaanam mut woyofa kon seen ñaan ñu di ko ñaanal mu gudd fan lool ba eggale naal yi eggale yeneen loolu yàlla mën na ko ma dalika ala llahi bi aziz kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm di sant sëñ Bachiru Mbàkke mi nga xam ne moom la defoon jëwri ni liggéey bi ñu ngi koy sant moom itam bu baax ndax taxawaayam liggéey bi ba mu commencé ba léegi moo sëriñ bi sëñ Mbàkke yu fay mi may bëgg a tudd ñoo ci ànd ba xëy liggéey bi egsi fii mu egsi tey kon moom itam ñaan boobu mi ngi ci biir sëñ Mbàkke yu fay mi doonoon jëwriñ ji moom it faw bu ñu waxee rek danañ ko tudd ndax nag wax dëgg yàlla moo taxawal fi murit yëpp te wuutu fi taalibe yëpp ba lii sotti ci ay loxo moom it faw ñu gërëm faw ñu kañ ko faw ñu sant sëñ Muntaxa sax am na lu mu wax keroog wax boo xam ne waroon nañ ko wax daf ko wax ne ko man sëñ Tuubaa moom ma digal ma kañ la
sëñ Tuubaa moo ma digal ma kañ gi nag danaa ko bàyyee Bachir bii loolu la ko sëñ bi wax moom ci làmmiñam loolu nag fa ko sëñ bi tibbee ci loxo te ci xolam bu sori la kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm bu baax di ñaan yàlla kàttanam gën a yokk bu baax a baax di sant comité bi nga xam ne ñoo yoroon lépp lu ay ci wàllu xam-xam muy comité scientifique bi sunu mbokk yi nga xam ne ñoo jógee Touba ak ñi nekkoon fii ñëpp taxawaay bi ñu amal nelawuñu noppaluwuñu ba déplacé wu ñëw fii Dakar ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax di leen sant ci turu sëriñ bi ci boppam bii rek fan yii saa bu ma fa demee wax naa ko taxawaay bi wax naa ko niñ fi taxawee wax naa ko niñ fi nekkee waaye xolam sedd na lool ndax bu ñu waxee ba noppi rek mu ne ba ma leen fa déggee rek la sama xel dal ndax xam naa ne la ma fa bëgg dees sama ko def incha allah loolu nag doy na sëkk yaakaar ni ñooñu yàlla du ko sooyal incha allah taala kon ñoom itam ñi ngi leen di gërëm bu baax a baax gërëm lu am fu mu tàmbalee waaye moom it amul fu mu yem yàlla nag ko liggéeyal incha allah bu fay la nan yàlla fay kon waxtaan bi léegi ñu mën ko daan tàmbali ndax mu bañ a taral incha allah. Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.